asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci xibaaru météo yi li ci gën a fës nag doon tàngaay ci biir dëkk bi rawatina ci diggu dëkk bi jëm ba boori penku température yi dana fa weesu ñeent fukki degré waaye nag ñi ngi séntu ay taw ci diggante guddi tey gile waaye tamit ëllëg ci ngoon jàpp guddi gi ci boori bëj saalum réew mi rawatina boori Kédougou mbokk yi bu ñu jàllee ci leeral xibaar yooyu le tàmbale ko suñu animation satellite nañ gis ki ne asamaan si dana ami niir waaye teewul nag asamaan su leer lay doon ci yenn gox yi fudul nag ci boori bëj saalum foofee dinañ fa seet ay niir yu takku yooyu nga xam ne moo fi mën naa indi taw ci yenn gox yi bu ñu xoolee sax ci guddik tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba ñi ngi gis suñu niir yooyu la diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda jëm ba boori Kédougou sax foofee ñu ngi fay séntu ay taw ci guddik tey gi la fudul foofu nag asamaan su dal lay doon dana am tuuti niir waaye leeraay bi gën a bëri température yi nag dana dal ci boori sow dëkk bi bu ñu xoolee nag dana xaw a yéeg tuuti bu ñu ko méngaleeg fan yi weesu waaye teewul nag dana dal ci boori sow dëkk bi ñaar fukki degré la ñuy séntu ca boori Linguère ñaar fukki degré ak benn ba ñaar fukki degré ak ñaar ci gox yu bëri ci boori sow rawatina boori Thiès Mbour jàpp boori Fatick Kaolack ba boori Casamance waaye nag bu ñu demee ba boori penku foofee température bi dana gën a kawe tàmbalee ci ñaar fukki degré ak juróom ci diggante Podor jëm Linguère jàpp Kaffrine ba boori Kolda foofee ñu ngi fay am ñaar fukki degré ak juróom benn ñaar fukki degré ak juróom ñaar ca boori Matam ñaar fukki degré ak juróom ñett ca Bakel fanweeri degré muy température bi gën a kawe dinañ ko seetlu ca boori Tambacounda ak Kédougou mbokk yi bu ñu xoolee Dakar nag température dana xaw a yéeg tamit tuuti ñu ngi fay seetlu ñaar fukki degré ak ñeent bu ñu jàllee ba ëllëg jant bi dina wéy di fës asamaan si dana leer bu baax donte dina am tuuti niir yi doxantu ci yenn gox yi waaye bu ñu demee ba bëj saalum nag ci daanaka diggu bëccëg gi jëm ba boori guddi foofee dinañ tàmbalee am ay niir yu takku ci diggante Ziguinchor jàpp boori Sédhiou Kolda ak Kédougou nga xam ni foofee tam ñi ngi wéy di fa séntu ay taw yu néew lay doon nag taw yoo xam ne dina jógee diggante Guinée ak Mali waliyaan dugg ca boori bëj saalum ak penku réew mi muy maanaam boori Kédougou mbokk yi bu ñu xoolee température yi dana wéy di kawe ñeent fukki degré lay weesu ci gox yu bëri ci réew mi rawatina diggu dëkk bi jàpp boori penku température yi gën a kawe nag ñu koy séntu ca Podor jàpp Matam ak Bakel rawatina Matam ak Bakel foofu ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak ñett bu ñu demee ba boori sow nag ngelaw li nga xam ne mooy jógee géej tax na ba température yi dana dal diggante Ndar jëm Ndakaaru ñaar fukki degré juróom ci gox bi ci njëkk ñaar fukki degré juróom ñaar ca ba ca des mbokk yi ci tënk rek tàngaay bi dina wéy di tar ci gox yu bëri ci réew mi bu ñëwee ba ci boori bëj Saalum rawatina boori Kédougou foofee ñu ngi fay séntu ay taw ci guddi tey gi waaye tamit ëllëg ci ngoon jàpp guddi gi mbokk yi di jeexalee xibaar rek wan leen nataal gii di nataal bu ñuy woowee image satellite di bu njëkk ci satellite bi ñuy woowee Météosat 3e génération donc 3e génération wu image bu ni mel bi njëkk boo xam ne def nañ ko ci wàllu Afrique di wane niir yi nga xam ni moo nekk ci jaww ji ni avantage am nag mooy niir yi muy wane day gën a leer te loolu dina gën a yokk suñu xam-xam ci wàllu liggéey bi gën a mucc ayib li nga xam ne moom mooy prévision yi ñu ngeen di jox mbokk yi dig dajee ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf